asalaamaaleykum ami internet de la chaîne Lu Xew TV ñooñu am bégte ak bànneex di jànnoo ak yenn saa su nekk si li nga xamante ni mooy sunu africain ñuy faral di defal tey ñuy am mbégte dalal ki nga xamante ni kilifa la ci réew mi waajuram bu góor nekk ki nga xamante kilifa la bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci mim réew mu ngi tudd Cheikh Insa Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moom la amal tey fii sunu plateau bi laata ñuy dugg si li nga xamante ne mooy waxtaan bi sëñ bi maa ngi lay dalal fii ci Lu Xew TV bi ma bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xamante ne mooy sunuy internet. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu mbooleem jullit yi ak mbokku taalib yi ci réew mi ak bitim réew fépp. ak sa di jiital ci nuyu bi rek ak ziar bi ci xalifa bi Serigne Mountakha di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko amiin di ñaanal it sunu xalifa Seydina Alioune Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moom it yàlla yàggal ko fi te may ko ak wér asalaamaaleykum wa rahmatullah noonu la ñuy duggee ci li nga xamante ni mooy ci waxtaan bi ci fàttali ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Touba muy ci bërëb bu sell bi mooy bis bi nga xamante ni Cheikhul Khadim woote na ko fii ci réew mi sëñ bi tey mun nañ ñëwaat tuuti ci li nga xamante mooy 18 safar bi ak lan moo ko wundu. ak sa asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi gannaaw ba ñu nuyoowaatee. na ngi ñëw ci ki nga xamante ni mooy borom Touba fas yéene rek yëkkati ci kàddu ci moom tuuti ngir sénégalais yi xam kan mooy Serigne Touba ndax Serigne Touba moom dafa nekkal yàlla yàlla nekkal ko kon tey nekkuk yàlla gi moo waral lépp tey Touba mel nii mu mel du mbiri nit mbiri yàlla la kon amaana suñ demee ba ciy wax maanaam dañ cay waxee ci yàlla ndax waxee ca yàlla ci lu jëm ci mbiru Touba mooy waxee ci dëgg Touba ku tedd gi doon faral di wax ne kenn nekkul man nekkuma yow nekkuloo keneen nekkul yàlla rekk moo nekk nekkuk yàlla googu nag la Serigne Touba bind ci mbooleem téeréem yi nekkuk yàlla googoo waral Serigne Touba woote fii Mbàkke pour nit ñi wuyu si ko ñu ànd ñun ñëpp nekkal yàlla ak sa ginnaaw ba nu nekkalee yàlla ba pare nag ak sa ci la lépp lii ngeen di gis ci saahir ñëw kenn ku si nekk teg ci bët man caa wax la nga xamante ni moom la ca gis la nga xam ne moom la ca yëg la nga xam ne moom la ca xam ak sa asalaamaaleykum wa rahmatullah. donc mu nekk bis boo xamante ne bu ñu ko waxee 18 safar ñu ne bisum cant la sëñ bi moo wax ni nañ ko cantalee yi nga xamante ne mooy suñu borom est-ce que mun nga ñu ko gën a leeral ci bisu boobu noonu. waaw sant yàlla. sant yàlla. maanaam ci lim la defal. ndax cant. muy waral ndolleeku. te cant ki la may. ak saa moo war. ci kiñ may te tey lépp loo xamante ni nit am na ko yàlla moo ko may muy jëmmam muy meloom muy xolom muy xelam muy ruuxam muy mbégam muy lépp loo xamante ni ak saa am na ko rek borom boobu noonu di subhanahu wa taala moo ko may loolu Serigne Touba nag yëg-yëg boobu noonu la am ci boppam doxee ko doon na yow ko nag ci yonent yi ndax te yonent bu doonu yonent rek ci yëg yàlla nga ko doonee woon Serigne Touba di ñëw bés ak saa yàlla yëgal ko loolu moom it mu woote cant googu noonu Touba ndax tey su fekkee ne dañ na la yonent yàlla Muhammad nii nga meloon noonu la meloon ci melo ak jëmm ak saa war ngaa xam ne kon nag ak saa la ko yàlla mayoon moom la may su ko defee nga wéer sak cant nag yeggali sak cant màggal sak cant ba mu toll bu yonent yàlla Muhammad ba nga xamante ni moom la sante woon yàlla man defe naa ne loolu rek moo waral bés bi tey asalaamaaleykum. na nga foog ne cant boobu noonu tey lan lañ ci war a mën a gën a ràññee ci cant boobu noonu dafay dogu ci jàng Alxuraan kese wala dina dem ci ay côté berne wala lan ak lan la cant boobu noonu waaw berne yi ci la bokk waaye du rek
mooy cant gi ndax jàngum alxuraan ci sant yàlla gi la bokk jàng xasida yi ci cant yàlla gi la bokk waaye nag bi ci gën a màgg te gën cee war mooy sikar tudd yàlla ñu yendoo ko fanaanoo ko wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah baat boobu daal mooy baat bi nga xamante ni moom la yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Muhammad wàcce woon ko ci yonent yi jiitoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baat boobu noonu la Serigne Touba donnoo ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baat boobu la Serigne Touba woote woon fii Mbàkke moom la joxoon ay taalibeem tey lu mën a xew baat boobu la mooy laa ilaha illallah waaw kon nag ñun moom maanaam loolu la ñu nàmp ci Serigne Touba ku ne nag ak li nga jëlee ci moom waaye ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy wuyoo waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ñun ci laa ilaha illallah lañ ànd ak Serigne Touba ba tax na kon lépp loo xamante ni maanaam bés la nit ñi jullit ñi di ko taxawal mu mel ni bésu feet ñun ñu ngi koy defee ci tudd yàlla wax laa ilaha illallah boo xamante ni ak sa duñ teg ci kawam leneen duñ commencé ci leneen it jëm ci moom la ñuy tàmbalee ci moom la ñuy yem mooy wax laa ilaha illallah ndax laa ilaha illallah boobu li ëpp ci jullit ñi li ëpp ci murit ñi dañu ko réeree waaw ndax nit ñi jàpp nañ ne am na leneen lu leen amee di leen doxal lu dul yàlla ba tax na takk téere yi ñuy def nii yëpp sangoo saafara yi uti ay bant ki reen yu bari ñu nekk di def maanaam ñàkkaa yëg leneen ñàkkaa yëg yàlla ci sunu bopp moo waral ñu jublu loolu ndax da nga bëgg a wax ni li nga xamante ne mooy sangu yi ngay sangu ay saafara ak téere ñuy takk dafa doon loo xamante ni islam reconnaître ko waaw loolu àndut ak ngëm yàlla ku gëm yàlla du day ku gëm yàlla dëgg moom day bàyyi boppam ni mu gisee boppam ndax defe naa ne juddowuñu ay téere juddowuñu ak ay saafara juddowuñu ak lenn lu dul sunu bopp muy melo wi yaram wi xol bi xel mi ak ruux gi loolu defe naa moo jógee ci yàlla ndem nag loolu moo jógee ci yàlla ak saa te mooy delluwaat ci yàlla defe naa ne nga bàyyi loolu rek ci sa bopp mooy war donc saafara yi ñuy xóoyal di naan di ko sangoo tey warul nekk li nga xamante ni war nañ ko loolu ab murit waru koo def ab jullit waru koo def nit ku xelu nit ku gëm yàlla waru koo def ndax nit nekk ci jëmm nekkoon na lu gën a tuuti pepp suuf nga xam ne bët mënu koo gis te yàlla nga ko amee woon di ko doxal ci diggante bu gën a xat diggante bii nga nekk tey ndax toq man yu bi jógee ci góor mel ni walla njaan bopp ak genn dem ci jigéen defe naa ne loolu ka ko amee di ko doxal ci tuutiwaayam boobu noonu ci sew-sew boobu mu nekk noonu kooku mën na boppam ci loolu ba tax na yow nit kooku noonu ak saa ginnaaw ba nga sosoo ci loolu ci jëmm juddu nekk lu tuuti màgg ba ni nga toll sa jëmmu mat sa xel mat sa xelaat commencé jaar fi nga xamante ne ak saa fa la war a jaar war ngaa xam ne ak saa ki la indi fi nga toll tey kooku keneen la ku dul yow kooku keneen la ku dul keneen kooku yàlla rek la te depuis mu nekk ci ak saa maanaam gisoo ci benn taas gisoo ci lenn loo xamante ni ak saa gis nga ne leneen lu dul moom mi ngi lay màggal wala leneen lu dul moom mi ngi lay jëriñ lu dul moom rek nga war a yëg loolu nag yow xam loolu ba nga xamante ni ak saa borom boobu noonu amee loolu depuis boobu noonu ba ni nga tollu tey nga bàyyee ko sa bopp bañ ko utal morom ci sa bopp wutal ko morom ci sa bopp mooy nga bokkaale ko te bokkaale boobu nag moom mooy yàq jaamu yàlla bokkaale boobu noonu bokk na ci li nga nekk di wax ni mooy takk sangoo saafara di takk ay téere loolu tamit da nga ko bëgg a boole ci li nga xam ne mooy ay bokkaale waaw bokkaale la bokkaale ndax yow jàpp nga ne téere bi nga takk am na lu mu la mënal
lu la yàlla mën a lut te yàlla foo nekk mi ngi ak yow te ki la amal moo la amee ki la amee moo lay doxal ki lay doxal mooy doxal sa saahir mooy doxal sa baatin kooku su fekkee ne xam nga ko xam gi war wax dëgg na yàlla dootoo uti beneen mbir buy jógee feneen di ko andi sa bopp ngir mu defal la li nga bëgg yàlla lu bëpp lu mu bëgg ci yow moom moo koy def ci yow te lépp lu mu bëgg ci yow dina am ci yow lépp lu mu bëgg ci yow dara mënu tee loolu am ci yow loolu da nga ko war a xam lu mu bëggul ci yow it te yow nga bëgg ko ci sa bopp loolu mënoo wuti leneen luy tax loolu am moom rek moo mën a tax loolu am te bëgg ko ci yow kon du am kon gërëmal loolu gërëmal li nga xam ne bëgg nga ko te yàlla bëgg ko ci yow ba amul nga gërëm yàlla xam ne loolu yàlla bëgg ko ci yow waaye li nga bëgg it mu tombe ne yàlla bëgg na loolu ci yow loolu nga wuti lu la koy may ñàkk ko wuti loolu dana am ala kulli xaal nga xam loolu nag toog ci ngëm googu dund ci ba dee ak saa moo lay may nga dellu ci yàlla ak tawhid nga dellu ci yàlla ak na nga ñëwee woon waaye su fekkee ne ak saa da nga nekk di gis leneen di yëg leneen di yaakaar leneen lu dul moom mooy waral nga dugg ci yooyu noonu nga xamante ni maanaam mënulu la dara fàtte ko moom yàlla te yow xam nga ne ak saa yàlla moom rek moo la mënal